benn donk nga suuroo. dunku naat la dunku naat. naat waaw. waaw soo ko suuloo rek day dëñ mais su nekkee ni dafa nekk pëftan moom da ngay gëmm sa bët nga suuloo ko parce que dafa xaw a weex mais boo ko si def rek si mbaaxu yàlla day dëñ. su nekkee nit boo xam ne day tux te dafa bëgg bàyyi tux carrément ci àddunam du ba lépp loo xam ne lu jëm ci yooyu noonu dina ko bàyyi. day wut karité. waaw ak cigarette. waaw ak ndox. waaw mu jaxase ko ba pare mu jaxase ko ba lépp toj ci biir. waaw su paree mu sëgg. ci ndox bi nga raxasee ko boppam bi ba mu set. waaw gis nga ndox boobu la raxasee boppam bi. da koy def si kaas di naan suba di naan ngoon kooku lépp luy cigarette wala lépp luy tux sàngara yooyu da koy araamal ilaa yow bi diini te fu mu ko jege mu wàcc. non xanaa mooy génn léegi fexe ba mu génn léegi ko. du ko bàyyi na adduna ak alaaxira la koy bàyyi si mbaaxu suñu borom. est-ce que. beneen bu may mujj mooy commerçant yi di def ay di dem ay Dubaay ay kii ñuy nangu seeni bagage. sëñ Njaga dinaa leen jox lu yéeme loo xam ne soo ko defee policier moom pare na ci yow bay laal say bagage wala douane ci mbaaxu suñu borom. gis nga jaag mooy jaag dañuy teg nit ñi su ku si génn àdduna. waaw jaag waaw. dagg ci tuuti rek ci bant bi da nga wutal ci tuuti rek nu mu toll baax na dagg ci tuuti rek. nga teg ko ci sa bagage. waaw. tëjal bagage bi nga dem sa yoon si mbaaxu yàlla amul bisimilaay amul waalaay amul saalaay. barki Mouhamed kenn du ko laal bagage boobu si mbaaxu yàlla. est-ce que. waaw soo bëggee ma kon soo bëggee ma joxe leneen. su nekkee xale nel tuuti rek balaa takkusaan. waaw su nekkee dafa am xale boo xam ne moom jigéen la day génn kër gi rek nga bëgg mu toog du toog di jëg rek dem yoonam ñu wax def lu ne mënul toog. da ngay wut ginaar bu toog ci ay nenam. nga tibb ci suuf soosu. waaw soo paree nga tibb ci nga bàyyi ba xale bi sumbeeku tàllam wala yooyu nga tibb ci tànkam. soo tibbee ci tànkam da ngay bàyyi ba mu ñëwaat nag ci kër gi da ngay bàyyi ba mu ñëwaat ci kër gi. nga gas ci kër gi nga wut kii tànk nag mooy kii bi tamit nekk ci ginnaaw kii bi nu mu tudd weewu nag bi.